aca Grand Mbagnick bu Bettenty a ɓeka saw Grand Mbagnick bu Bettenty a ɓeka saw si compagnie nañ toog saa mbokku bëri da ngeen di écarté wu si compagnie toog ko si compagnie toog ko si compagnie toog aca Ady Thiomby waaw aca ndeysaan ngisali bu mbel soog a maafa Ady Thiomby vite fait bien fait ngisali maafa Ady Thiomby vite fait bien fait abonné Mbouloum TV télé askan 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 abonné Mbouloum TV